bari na jigéen ñoo xam ne dañuy gis ay perte blanche mais duñu xam bu normal la wala feebar la. loolu war a tey ñu ne la tontu ci laaj bi lan mooy perte blanche ak lan moo koy faj. ngir tontu ci laaj bi dañ leen wax lan mooy perte blanche bu normal ak lan mooy perte blanche bi nga xam ne feebar la. dañ leen wax également perte blanche bu normal ban njëriñ la am ci ku jigéen ki. dañ leen wax tamit perte blanche bi nga xam ne feebar la nan lañ koy saafara. bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp ko xam ne ñu teewoon vidéo bi. bismillah ñu tontu ci laaj bi. perte blanche bu normal day weex wala mu transparente du bari ñëwam lu ci ëpp jour ovulation la wala ci début règle yi wala xanaa nga nekk jigéen ju wérul te du xeeñ te du xasan sa kanam. perte blanche bi nga xam ne feebar la day ñëw lu bëree bari day changer du weex day trouble day xasan sa kanam te day am beneen odeur day xeeñ. perte blanche bi nga xam ne dafa normal lan mooy njëriñam. perte blanche dafa am ay njëriñ ci ku jigéen ki mooy tax li nga xam ne mooy flore vaginale bi am benn karange mooy protéger flore vaginale bi nga xam ne mooy aar ku jigéen ki ak yenn infection à répétition yi. mooy tax tamit pH bi mën a régler parce que pH bi mooy tax kanamu jigéen di acide wala muy basique. mooy tooyal kanamu jigéen également ndax buy sëy mu mën a yëg bànneex. perte blanche bu normalul nan lañ koy fajee. perte blanche bu normalul am na ay faj yu bëree yu bokkul mu ngi dépendre ci cause bi. bu fekkente ne feebaru parasite la dañ lay jox ay antiparasitaire. bu fekkente ne ay champignon ñoo ko waral dañ lay jox ay antifongique. bu fekkente ne ay bactéries moo waral feebar bi dañ lay jox ay antibiotique. loolu boo demee kër docteur dañ ko càmbar ba xam lan moo nekk ci gannaaw. mbokk yi tontu bi loolu la woon. bu dee vidéo bi neex na la mën nga bàyyi benn pouce ci commentaire yi mën ngeen di ay leeral wala ay laaj pour yeneen vidéo ñu feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp leen jox dig daje beneen vidéo jërë ngeen jëf.